أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضا الله عن جميع المؤمنين. bokki jullit yi, seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao tabarakallahu tey dañu leen indil ñaan gu am solo mu di musluwaay di ubbeekaay. ñaan gi di la musal ci lépp loo xam ne ayu bët la ak làmmiñ, ñu koy tuddee cat. nga xam ne nit ki mën na catu boppam, nit ki ay waajuram sax mën neen ko catu, mën na catu ay doomam, ay xaritam sax mën neen ko catu. nga xam ne cat dafa sew. bari na feebar yu nga xam ne cat la, bari na yàqule yoo xam ne cat la, bari na ndok yu bari yoo xam ne cat a koy waral. naam yàlla dana di nattu jaamam, nattu nag niroo naag cat, waaye cat dafa gën a garaaw nattu. kon lépp lu lay musal ci cat rek war nga yittewoo yow jaam bi loola ngir mën a mucc ci cat. cat dana gàttal fan, dana yàq wërsëg, li ci nekk ci ay gaafeki lor kenn xamul nu mu toll. mu mel ni ñaan gi soo ko dee jàng dalay musal ci cat. bari na ñu nga xam ne seeni commerce mu ngi am ay tolof-tolof te cat a ko waral. bari na ñu seen alal bari ay tolof-tolof ak yàqu-yàqu, cat a ko waral. bari na ñu nga xam ne seen njaboot amuñ ci lu leen neex te cat a ko waral. mu mel ni soo bëggee mucc ci xat-xat yooyule da ngay jàng ñaan gi. kon yow mi nekk ci kaso bi soo ko dee jàng da nga gaaw génn, ak nu sa dossier mën a bindoo da ngay génn ci kaso bi. yow mi nga xam ne yaa ngi koy jàng te sa commerce am problème, yàlla dana la dimbali léegi commerce bi delluwaat mel na mu meloon wala sax mu gën a yokk. yàlla génnee gaaf yeeg gàllankoor yi. su dee ne yow mi nga xam ne da nga bëgg a tukki, soo ko dee jàng yàlla mën na la suturaal nga tukki ca anam ba gën a mucc ayib, te bañ a jël gaal yeeg yi mel ni ñoom. te bu la yàlla nattu woon itam nga jël gaal, mën ngaa mucc. dana di yombal ay kayit ci ñi nekk bitim réew ak sax ñi nekk ci réew mi di toppatoo kayit pour seeni société, wala lu ñu bëgg a samp ci réew mi, wala ay carte séjour yu nga xam ne soxla nañ ko fa ñu nekk. ñaan gi dafay dàq lépp lu nga xamante ni feebar la, moo xam baatin la wala muy feebaru zahir. feebaru zahir nag mooy feebar boo xam ne médecin yi xam nañu ban feebar la. feebaru baatin mooy feebar boo xamante ni médecin yi xool nañ xool gisuñu dara, te boroom a ngi bëgg a dee. nga xam ne loolu mën na nekk njibar ak yi mel ni moom, xam ne ay seytaane ñoo koy def nit. soo day jàng ñaan gi dafay wéral feebar boobu, te da itam dala cay aar. shayatin yu bon yi nga xam ne ay afaarit leen da leen di dàq. ni ki ñi nga xamante ni dañu amee rab ba sëy yomb leen, ñaan gi da leen di dimbali ba rab yooyu duñ leen mën a yàqal, moo xam jigéen ji la wala góor gi.
ñi nga xamante ni itam duñ yàgg ci sëy nga xam ne bu ñu duggee ci sëy léegi génn ci, wala ñi nga xamante ni tabarakallahu dañoo nekk ci sëy te mënuñu am doom, kon dafay gaawal sëy te da koy dëgëral. niki noonu itam ñi nga xamante ni liggéey daf leen di tabarakallahu wala buñ ko amee itam mën nañu génnaat ci liggéey ba, ndax am na ñu nga xam ne dañuy am métier mën ko lool waaye duñ ca jariñoo. waaw bari na ku nga xam ne tailleur la mais toog di ñaw rek la bañ. bari na ku nga xam ne mécanicien la ay na ca lool waaye tiim oto rek la bañ, mu mel ni dañ la ca liggéey. ba day jàng ñaan gi yàlla mën la ci suturaal. yooyu yëpp daf koy dindi. ki nga xamante ni dafa mel ni dañ ko dëddaleeg nit ñi ngir ay àndaale, tabarakallahu jubóowut ak jabaram, du ay doomam, du wayjur ya ko jur, tabarakallahu du ay dëkkandoom, xataa sax bu amee société du jubóog ñëpp nit ña, wala bu dee liggéey ci barab ñaare du fa yàgg ñu dàq ko. ñaan gi baax na ci moom, baax na itam ci ki nga xam ne dafa am kër te yëg ci kër gi ne gaafa ngi fi. su ko dee jàng léegi shayatin yi fi nekk ak afarit yi dañuy daw. niki noonu itam baax na ci noon ya nga xam ne ñu ngi lay tëkku di la fexeel. soo ko dee jàng lu ñu liggéey ci baatin ci seen kaw lay dellu, te bu dee ci wàllu zahiri itam duñ la mënal dara. mu mel ni kon ñaan gi bari nay ferñeent, tabarakallahu soo ko dee jàng daal yàlla da lay ubbil bunt yu bari, te itam daf lay wattu ci yu bari. ñaan gi nag moo di fatiha ngay jàng benn yoon, nga ubbee ko bismillahi, ndax am na ñuy jàng fatiha te duñ ca def bismillahi. Cheikhna Tijani radiallahu taala anhu daan na wax ne bépp ñaan bu may ñaan, bépp mbir bu am solo, bismillahi maanaam fatiha laa koy ubbee, te bismillahi laa cay jàng taqale miim ga ak alu alhamdu ga. kon da nga naan bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmi ddin ba ci wala daalin nga ne amin. soo noppee nag nga teg ci ñaan gi moo di laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin subhana man malaka fa qahar sayuhzamu aljamcu wa yuwalluuna addubur subhana alqawiyu almuqtadir anni maghlubun fantasir laysa laha min duni illahi kashifa. juróom-ñaari yoon nga koy jàng ci bis bi, maanaam 7 fois rek nga koy jàng moom ñaan gi, waaye benn yoon nga koy jàng ci bis bi. kon nag jàngagum naa ko benn, ma delluwaat jàngaat ko muy ñaar. laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin moo ca jiitu. soo paree nga teg ci subhana man malaka fa qahar. soo paree nga teg ci sa yuhzamul jam'u wa yuwalluuna dubur. soo noppee nga teg ci subhana alqawiyul muqtadir. soo noppee nga teg ca anni maghlubun fantasir. soo paree nga teg ca laysa laha min dunillahi kashifa. su ko defee nga am ñaar, nga delluwaat ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin subhana man malaka fa qahar sayuhzamu aljam'u wa yuwalluuna dubur subhana alqawiyu almuqtadir anni maghlubun fantasir laysa laha min dunillahi kashifa. muy ñett, nga delluwaat ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin subhana man malaka fa qahar sayuhzamu aljam'u wa yuwalluuna dubur subhana alqawiyu almuqtadir anni maghlubun fantasir laysa laha min dunillahi kashifa. tabarakallahu soo ko jàngee noonu juróom-ñaari yoon, moo xam jullik suba ba ñu jullee ba noppi nga ko jàng, wala ci diggante bi ba ñuy julli gee, foo ko fi jàngee rek baax na.
benn yoon rek nga koy jàng. baax na itam ci ki nga xam ne mënta réaliser dara ci liggéeyam, alal bu tegu ci loxoom rek day mel ni dafay naaw, kooku itam baax na ci moom. tabarakallahu dana tax lu mu liggéey lu mu tuuti tuuti dana barkeel, dana ci mën a jënd terrain, dana ci mën a tabax, dana ci mën a tedd terele ci. tabarakallahu ndax seytaane yi ñooy faral di jaxasoog nit ñi di leen yàqal seeni alal. tabarakallahu kon képp koo xam ne da nga am problème muy xat-xat moralement taxawuloo, ñaan gi rek a baax ci yow. ñi nga xam ne dañoo yàqule ci seen wàllu alal, tabarakallahu ñaan gi rek a baax ci ñoom. ñi wéra di ñaan gi rek a baax ci ñoom. kon yaa ngi koy commencé laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, yaa ngi koy jeexalee laysa laha min dunillahi kashifa. 7 fois nga koy jàng muy juróom-ñaari yoon, nga def ko addiyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum, wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.